bon maître El Hadj Diouf da nga ne sa cliente Adji dangin Barbi Sarr dafa roode maanaam bees moom defatu ko piscine olympique sax moo ko gën a xat n'est-ce pas. waaw xale bi jigéen bi dañ ko laal ko laalaat ko. donc yow da ngay confirmer que ni yàgg na ci mbir mi. waaw. entrée ak sortie moom yàgg na koo xam. waaw. maître yaa futti sa cliente nii exposé ko ci bëtu nit. waaw. vraiment lii nag yéeme na man daal bëgg naa xam Adji ban genre jigéen la nga toog ñu lay exposé nii di wax say laal ak say roode vraiment même bu dee Adji sax warmaal jigéen lu war la moo tax maa ngi gis yenn nit ci naan li Sonko wax Adji waru ko woon wax mais lii maître El Hadj Diouf di def moo gën a garaaw jigéen bu ñuy exposé intimité am nii te ki koy def mu wóor la ni bu nekkoon soxnaam wala doomam du ko defee nii du maître soxnaam amoon na fi problème ak justice ndax nii la ko defee manqué ko respect publiquement comme ni mu def suñu dangin national et puis sax yenn yi ñun ñoo ko waratul nangu dangin Sarr suñu patrimoine national la waruñoo nangu maître di ko toroxal di exposer ay awraam ci mbedd bi en tout cas xam naa ni jigéen moom boo demee ba roode ba dara mënatu la gaañ surtout nag ci viol ndeem ci li la neex sax lépp li ci war a am ci microfissure mënu cee ñàkk soo demee ba roode mel ni machine wala lu ñu cimenté vraiment loolu mooy jamono war nga dërëm fekk na yaa ngi encaissé roode nag wax dëgg yàlla wax ji daf maa metti bu leen fàtte it El Hadj Diouf bi muy toog ci plateau de comment on appelle TFM dafa newoon Adji Sarr ñeenti yoon lañ ko sàkk Adji Sarr ci biir weranteem benn jour ne na ko noo du ñeenti yoon ñaari yoon la démb dégg ngeen ko ci tribunal am na beneen juróomeel yoon xam naa après ñeenti après ñaar yi amoon na yeneen ñaar encore muy ñeent ak beneen muy juróom xanaa juróom fukki yoon sax taxul nga roode ay waaye vraiment man moo bi moo ma metti roode ci moteur laa ko xam mais jigéen ngay tudd ay roodeem vraiment nag maître da ngaa war a respecter suñu dangin national bi justice pour dangin Barbi Sarr maître fépp fu ñu la fekk booy wax ci Adji Sarr yaa ngi yuut xale bi neexul bañ dafa jongoma mën naa daaneel ku nekk Adji raay mbelle la mën vraiment maître yow li nga gis ci dangin bii la ñu gisul xale bi jigéen bi dañ ko laal ko laalaat ko. maître on a compris dañ koo yàgg laal d'accord ngir yàlla rek on passe xale bi moom xam naa ni Salamine rek violé na ko tas na ko tasar fan lay jaar ba du roode dina mel ni lu ñu cimenté piscine olympique laa lay tegal waaw ku ñu tëddee lu yàgg kay xanaa di nga roode boo roodee kay doo gaañu boo roodee ku yegg ci yow du la gaañ. maanaam daal dafa mujjee doon yoonu tool tànk bu nekk jaar fa loolu de xanaa moo war a mën a tax xale bu ndaw fees dell war a mën a roode ci juróomi yoon képp waa léegi maître duñ bàyyi ay waxu laal ak waxu roode s'il vous plaît rek maître noppalal këfam gi waaye bàyyil suñu dangin national bi mu noppalu lii yëpp tegoo leen ko fenn Adji Sarr rek a ñàkk fula ci jigéen toog ñu lay exposé nii yéeme na teguñu ko fenn lu dul yàq der teguñu ko fenn lu dul nañu fexe kii nga xam ne mooy l'opposant numéro 1 du président Macky Sall ñu fexe ñu yàq deram ñu gàkkal deram ñu fexe ba nuñ ko génnalee ci course bi dafa mel ni ku taxaw ne da ngay daw course de vitesse ba pare nga ni diw am na droit bokk diw du bokk te yow yaa organiser compétition boobu tey ci loolu la ñu toll ci Sénégal. c'est tellement baax man niveau bi ñu wàccee Sénégal moom ma metti mënoon na gën a professionnel quoi mënoon naa gën a respectable waaye yàq der képp bu dee moo des ci solution ma xam ne nag vraiment xalaat jeex na man moom j'aurais vraiment voulu mu doon au moins lu gën a intelligent je veux dire xale yu ndaw yi sax lii ay ree la leen di def te li ci gën a ridicule mooy ñëpp xam fi nga jëm ba noppi nga ne da ngay àgg par force en tout cas di nga sori soyons sérieux nag waaye maître moom kenn dootu ko wax seetal ci yàlla ndax moom dafa tayle àllaaxiram ba noppi lii yëpp ndax lan bañ benn mbindeefu yàlla maître nga teg ko fan maître Sonko xanaa du jaamu yàlla képp lan moo waral nga bañ ko ba tax mu jaral la lii yëpp wala da nga xam ni Sénégal loo bon soo deewee ñu ne yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko moo tax ngay def lii bu dee loolu moom kon wax nga dëgg lu la neex defal. tey li fi ngay wax kay ne bi mu ñëw ci tàng bi lan nañ def prélèvement kon xam ne laal nañ ko diñ ko laalee mu ne ci ngoon ga résultat bi génn résultat laal bi lan la mooy am na lu nekk ci moom lu ñuy wax spermatozoïde vivant. maître yéen naa leen dimbali tuuti ngeen xam ñun dañoo daan seetaan les experts xam nañ à peu près nu mu fa demee mënoo leen ñu naxee noonu de respecté leen sunu intelligence s'il vous plaît bàyyi leen di yaakaar ni jamonoy RTS ngeen nekk ba tey maître nga ne résultat yi ci ngoon si la génn noonu man daal vraiment am naa lu ma metti maître ay bakken rot nañ muy caaxaan réer nañu ba tas nag waaye jot na nga xalaat yàlla ci li ngay def maître lii li mu mën a yàq ci réew mi yamul ci benn génération képp àllaaxira am na de ku ko gëmul nag lu la neex defal. damay attiré waat attention sénégalais yi parce que ba léegi yeggagunu ci càppandarga te damay ñaan yàlla suñu borom yàlla buñ ci yegg mukk parce que ab réew boo xam ne dañu jël ab fen bëgg ko dëggal jël ab kàcc jël ab complot bëgg askan wi yëpp gëm loola ku ko bañ a gëm rek ñu fexeel la tappal la complot la
utile la ndëgg sërëx ba duñ la dugalee ci kaso bi ab réew bu amee ba mu toll foofu kilifa ya nga xam ne ñoo war a wax ñu ne tekk te dama maandu wala ñu ni damay tëddee njaaxanaay moom laa leen waxoon en période d'injustice boo fekkee ñu néewal nit doole dañ ko néewal doole tooñ ko ba pare néewal ko doole gane dama cee maandu Nelson Mandela nee na maandu wuloo da nga tànn ànd ak ki nga xam ne mooy néewal keneen ki doole. dëgg daal la yàlla bëgg ñu toll nag ci jamono joo xam ne dëgg jiitewul alal mooy jiite ak privilège u àddina ñiy bàyyi seen xel ci yàlla bareetul waaye donte benn doomu aadama la ci réewum lëmb nañ ko sante yàlla waxatuma nag ñu doon une majorité écrasante ci réew mi waaye nag ñi ngoy ci ay fen ne mukk duñ ko bàyyi dañoo am garantie un contrat clair et net avec le diable maanaam Iblis daf leen jox ay garantie yu leer ni ñoom dañuy am ndam ci kanamu borom bi moo tax xeex bi dëgg foofu la lii moo tax ba kenn doomu aadama jaralu leen dara ñii ne nag ñoom dañoo màndu te gis dëgg ni fàng dëgg dañoo far ak ki yor yatam di dóor ndax ragal nañoo ñam ci yat wi wala boog caf ko lem biñ leen di ñamal téye seen làmmiñ waaye Youssou Ndour sax mi yàggoon taxawal askan bi te tey ni mes wayoon na ko yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen soo naagoo rek yàlla bàyyi la ak moom di la seetaan fi may mujjee nag mooy di dalal xel yi nii la àddina mës a doxe ñi fi nekk tey di xeex dëgg ñoom la fi seen maam nekkoon di xeex dëgg démb dara jugu fi ci gàttal dafay metti rek waaye victoire finale dëgg fa yàlla képp dafa jot nag ñu xalaat sunuy doom ak sunuy sët en tout cas Sénégal bi bëgg dëgg bëgg réew mi jëm kanam jariñ ñëpp billaay yéen a ëpp bu leen ci dara jëlee nañ leen ànd sàmm sunu réew liggéeyal ko sunuy doom ak sunuy sët à bon entendeur salaam